jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram pa seet mais mère xoola man yoruma quoi su ma yoroon lu ma xaar nga laaj ma sax dama lay jox traite xoola samay poos dara nekku si maa ngi nii yoruma dara. waaye yow man nga ni lu ma la laaj le nga ni yow amoo ko may wax nag nga génnee sa poos yi nii. wuy ma yow bàyyil gone gi bëgg nga xaalis torop yow kii bu la joxee xaalis doo ko laaj sax fu mu ko jëlee kii fu muy jëlee xaalis kii xëyul gonto pare nga koy laaj xaalis bàyyil jàmbur moom fii je suis fier de toi kontaan naa trop parce que démb fii laa toog ci seen live Facebook seen soirée bi ngeen wax si koñ bi fan yii yëpp ma gis da ngay baat rek sa bàyyi kontaan na si yow noonu la bu ñuy woy seen maam da ngay jóg fëggatu waaw waaye ñuy woy seen maam nga toog rek baaxul. baatare yow léegi laa la laaj nga ni yow yoroo dara ndekete yow dem nga si soirée bi di baatare. samba allaar bi nga doon waaye yow allaaji koo yab. xam nga ni yow li nga nekkee nii sa papa la si bàyyi waaye du man de. yow jariñoo dara amoo benn njariñ. seet mais mère yow na ngay jure sa doom ba pare naan kay jëriñoo dara affaire yooyu quoi yow lii ba ma koy wax sax sama xel bi du dal quoi mooy loolu quoi yow moo war a ñaanal ma am lu bëri quoi ba nga may wax yu kenn xamul nii quoi. wax na la dëgg li ngay wax nii dara dasee rafetul waaw kii am na njëriñ bay bëgg dee parce que man sama yoon nañ yëpp moo koy dox waaw damay fay li ndox di ma fay li courant waaw di ma jëndal yu nekk lu may dox rek moo koy dox nag man mag laa bàyyil jàmm loolu kay njëriñ la waaw lu si des nag yàlla baax na heure bu ñëwee rek baax na. waaw yow mii yooyu tam di waxu ndox mi sa ndox mi coupé nañ ko bari ki démb waa ji ñëw na fi wax naa ko muñal ma ba sama nijaay ñëw mu bañ nee na fay nu boobu ba léegi. nga ni dégguma alaaji sa yaay lu mu wax nii lu mu doon. voilà pa man lii laa la bëggoon tegal. buy ma tegaloo ma fi dara bàyyil daan may paak ngeen xamul dama ne la xaalis bi ma la joxoon nga fay ndox lu tax gars yi ñëw coupé ma laa wax tax ma fay ba pare loolu laa la wax bàyyi sa dof léegi nga nekkee waaw. ndax xam nga yow jour bi ma joxee xaalis bu ma dem fay ndox mooy loolu quoi comme soirée bi si guddi gi la woon ma ne naa bàyyi ba ci lendemain bi ma xëy fayal teer dama fay ndox quoi mais ba ma demee xam nga soirée bi seetaan ko xool live bi Facebook gars yi mooy loolu gars mi ti way na la sax yow way na ma laaj yi di mooy sa papa nangam sangam mais comme yow dundoo yooyu ma ne ko non nice quoi mooy tax ma toog bougé wu ma mais bu ma wooyee yow sa papa te yow xam naa ni nga bëggee sa papa wax noonu sa papa am na ay guerre yu mu gagné woon affaire yooyu sama maam la ma ne bon comme yow yaa ngi koy seetaan naa la joxeel quoi naa la joxeel man joxewu ma sama bopp yow yaay joxe mais naa la joxeel quoi c'est la ko battre quoi. waaye yow nijaay kii lu ko dal kon yow xaalisu facture bi nga ko jox mu dem maye ko si àll bi ñëw toog te ñun ñi yorunu dara. yow sama xaalis ndox nga baatare ñun la sa maam gagné na guerre nga baatare sama maam fu mu gagné guerre sama maam nekkoon sàmm ka nekk si àll bi di sàmm nga naan ay gagné na guerre sama xaalis wuyu ma ko doon way fu mu dëkk waali la wala keneen kii booy jóob xaw ma dellul sa gërëm récupéré sama xaalis ndox nga indil ma man damay fayi ndox ma fonton seet mère yii yëpp yaa ko fi indi quoi bu ma xëyee suba ti yoo lekk tu génn ti daw paa bi nga doon bàyyi ma dem quoi mais nga taxaw fi ti ma laaj ba paa bi tam indi problème quoi. paa yow tamit waxoo woon léegi bu ñuy woy seen man ngay fëggatu man dama doon fëggatu rek. wuyu ma fontoo booy fëggatu doo fëggatu saalal sama facture ngay fëggatoo xaalis may fay sama ndox ngay fëggatoo. la ma xaalaa yow yaa ko yàq ku yar sa kuy koy ba mu màgg balaa muy jàggi kenn yow lay njëkk a jàggi teg. sa maam dem na guerre rek demul guerre man yow yaa ngi doon am guerre nag yow maa ngi yow yaa ngi daan am guerre sama xaalis sama indil ma ko parce que may fay sama ndox te bon de coupure bu si waa gars yi ti ci teg yow yaa koy lijjanti fay ko boo ko deful guerre bi maa ngi yow lay doon. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram pas Facebook